leen wax mooy promoteur bi di monsieur Dame Sall di opérateur bu mag di Grand Thiessois félicité ko ci li ma gis ci organisation ci li ma gis ci set ci li ma gis ci matuwaay yi nga xam ni jël na ko aussi ci sécurité et vraiment ci biir ci organisation ci discipline et wax dëgg yàlla lu rafet la ñu gis lu ñu neex aussi la ñu gis mais leneen li nga xamante aussi moom ma ci gën a neex mooy foire bi foiru jigéen ñi la stand yi ma visité yëpp soo xoolee jigéen ñi ñoo ko occupé jigéen ñi jóge ci biir Sénégal yëpp jóge Dakar ba Kaffrine ba Fouta ba Casamance yëpp di ay jigéen di daan seeni doole ñi nekk ci transformation ñi nekk ci yeneen xeetu njaay mais di wàllu commerce kon moom chaîne de solidarité boobu mu organisé dugal ci jigéen ñi waaye di tabax économie boo xamante ni jigéen ñooñu dinañ ci gis seen bopp mu jël ay stand jox leen gratuitement loolu aussi vraiment maa ngi ko ci félicité bu baax a baax a baax et li ma fi gis daal na suma xel neex na ma lool it ndax barab bi ñu ne jamono bu ne rek dafa am ay promoteur yoo xamante ni dañ fi bëgg a def ay activités dañ fi bëgg a def ay événements jamono bu ne fi mu toll nii soo jëloon 2026 bis soo demoon ci suñuy service finance ba la fa di ay demande yëpp couvrir na année 2026 bi mais loolu lépp dañ ko war a organiser ndax waruñu jamono bu ne rek ñi def ay foire ndax bu yàggee mën na yàq liggéeyu suñu mbokku commerçant yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci marché Thiès yi di liggéey moo tax foire yi dañ koy organiser kon ñi bëgg a organiser ay foire fii ci promenade bi yaakaar naa ne war nañu jël exemple ci Dame ci wàllu organisation bu rafet ci wàllu discipline ci wàllu set ci wàllu aussi tenir sa engagement ci protocole d'accord bi nga xamante ni protocole bi nga xam ci la ñu organiser foire moo tax ma jàpp ni Dame li muy def ci foire internationale bi donc war nañu mën a inspirer ñu changer protocole bi ba nga xamante ni ñi fiy organiser di ay promoteur jàpp naa ni dina am ay normes yoo xamante ni dinañ ko respecter ci wàllu propreté ci wàllu sécurité donc ci wàllu organisation ndax doomu Thiès yi fiy ñëw di jënd si aussi loolu lépp dañ ko fi war a fekk war nañ fi fekk organisation war nañ fi fekk discipline war nañ fi fekk aussi propreté war nañ fi fekk aussi une animation culturelle boo xamante ni dina tax nit ñi am envie ñëw fi. Et d'abord féliciter le promoteur Dame Sall pour la belle organisation et surtout la propreté que j'ai pu aussi noter et la discipline aussi à l'intérieur. Tout est bien organisé, chaque chose a sa place et une discipline que j'ai pu noter. Et l'autre élément que j'ai noté qui est fondamental, c'est aussi la belle mobilisation des femmes. Et c'est une foire dédiée aux femmes. Et les stands sont occupés par les femmes. Et je pense que c'est une action de solidarité très importante. Et je voudrais très sincèrement féliciter le promoteur qui a réussi à organiser les femmes, à créer cette chaîne de solidarité aussi avec les femmes et trouver des activités économiques et qui vont aller dans le sens du renforcement des capacités des femmes. Et aussi l'autre chose, c'est la diversité que nous y avons trouvée et plusieurs activités commerciales de différentes natures et de la transformation céréale et donc aux vendeurs de chaussures et donc d'autres activités. Et c'est pourquoi je voudrais exprimer en tout cas toute ma satisfaction et inviter tous les autres promoteurs aussi à s'inspirer de l'exemple de Dame et sur l'organisation, sur la discipline, sur la propreté. Et peut-être qu'avec son expérience, il va nous aider. On va avoir un nouveau protocole dans l'organisation des foires. Il y a tout le temps des foires, il y a tout le temps des promoteurs de foires qui veulent organiser des foires. Tenez-vous bien, 2026, toutes les dates ont été déjà prises sur 2026.
Et pour vous dire que Thiès est très sollicité. Cette place est très sollicitée. Mais comme je leur dis, nous devons tout organiser. Les foires, on doit les organiser en rapport avec les commerçants. Et donc pour ne pas aussi trop gêner l'activité des commerçants donc dans les marchés centraux, dans les différents marchés de Thiès. Et voilà ce que je voulais dire.